Ramadan sayo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees ya. assalaamu aleykum wa rahmatullah ñu bari bu seeni tut tànk mokkale alquraanul karim dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génne di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamul islaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom te li koy jëmmal toll na ci 200 millions ñatt téeméeri millions ci francs CFA. bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in amma ba'du assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. bokk mi woori ñu dellu siwaat ci sunu ñetteelu jotaay di sant sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonente bi alayhi salatu wassalaam di ñaan yàlla sunu borom mu nangu sunu koor nangu sunu taxaw. xam ngeen ni ci ñaareelu jotaay bi noo ngi nekkoon ci xamle li nga xamante ni moo di at-tafsir al-mawdu'i xamle woon nañu lan mooy at-tafsir ak lan mooy al-mawdu' ginnaaw ga ñu waroon a xamle nag su fekkee da nga leen a toggale ñoom ñaar comme niñ ko diggee woon xam nga tafsirul mawdu'i dafa mujj doon xam-xam boo xam ni dafa dem ak boppam loolu moo tax sagam daa bokk ci xeeti tafsir yi nga xam ni ñi mujj a ñëw ñoo ko gën a jottaliku seeni taarif wuute na am na ñoo xam ni dañoo wax ni mooy bayaanu ma yataallaqu bi mawdu'in min mawdu'at alxayat alfikriyati aw alijtimaiya aw alkawniyya min zawiyatin qur'aniyya lilxuruj bi nadariyatin qur'aniyatin bi sadadihi nee nañu mooy leeral lépp loo xam dafa aju ci ab tomb ci yenn tomb yoo xamante ni dafa ñëw di jottaliku wàllu dund ci penc mi muy ci wàllu social wala loo xam dafa aju rek ci wàllu asamaan seeg ni ko sunu borom sàkkee ak ya cay soppaxndiku ci ay mbir nga jàngate ko ci anam goo xam ni da nga ci xam dëgg li nga xamante ni mooy kéemaanu borom bi tabaraka wa taala am ñoo xam dañoo wax ni at-tafsir al-mawdu'i mooy jamu al-ayat al-mutafarriqa fi suwar al-Qur'an al-muta'alliqati bil-mawdu' al-wahid lafzan aw hukman wa tafsiruha hasab al-maqasid al-qur'aniyya nee nañ mooy nga dajale yenn aaya al-Qur'an yoo xam ne dafa teqalikoo ci yenn saar waaye nag boo seetloo saar yooyu dañoo aju ci benn mawdu dañoo aju ci benn thème nga dajale leen moo xam da ngaa dajale seeni kàddu muy alfaadhiya wala nga dajale seeni ahkaam ba noppi nag firi leen firi boo xam ne day dëppoog li ñuy wax maqasidul qur'anil karim mooy jubluwaayu alqur'anul karim am na ñu ne mooy bayaanu mawdu'in ma min xilaali ayati alqur'anil karim fi suratin waxida aw suwarin mutaaddida am na ñu ne mooy nga leeral ab tomb ci alqur'anul karim ci wenn saar wala ci ay saar yoo xam ni saar yu limu la am ñeneen ñoo xam ni dañoo wax ni moo di xam-xam boo xam ni yatanaawalu alqadaaya xasaba almaqasid alqur'aniyya min xilaali suratin aw akthara moo di xam-xam boo xam day jottaliku ay mbir yoo xamante ni ay mbir yu bari la waaye nag nga jaare ko ci jubluwaay yu mag yi nga xam ni moo tax a jóg alqur'anul karim loolu nag moo xam wenn saar la moo xam ëpp na aw saar
loolu mooy taarif yi nga xam ni ñëw na ci buntu boobu. amma booy gëstu di xool li nga xamante ni moo di at-tafsir al-mawdu'i ak sosoom, xaj na bu dee ci cosaan da nga koy delloo ci wàccu alquranul karim. ba alquran di wàcc am na yoo xam ni yi ngay jottaliku ca foofa lañ ko jottalikoo woon, da nga koy fekk lu bari ci alquranul karim. laaya ji ci suratul an'am ba mu wàccee alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al amnu wa muhtadun, loola dafa diis lool ca saxaaba yi ba ñu wax ni ana kan moo dul tooñ boppam yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yonent bi leeral leen du ngeen ko déggee, alam tasma'u ma qaala al abdu salih mooy Luqmaan yaa bunayya laa tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim, mooy leen innama huwa ash-shirku. ak yeneen yu bëree bëree bëri yoo xam da nga koy gis ci alquranul karim, sunu borom tabaraka wa taala di junju lu demee noonu. kon foofu li ñu fi gën a aajowoo mooy ñu xam ni borom bi tabaraka wa taala tàggat na ay jaamam yoo xam ni liggéey nañ ci alquranul karim ay liggéey yu wuute ci anam gu mel nii. maanaam jël ay thèmes yu bari yu wuute di ci liggéey. al-allaama al-imaam ibnul qayyim bind na aqsaamul qur'aan wala aymaanul qur'aan ak amthaalul qur'aan, misaal yi nga xam ni dafa ñëw ci alqur'aan. wa tilka al-amthaalu nadribuhaa linnaas ak yu mel noonu. amthaal yooyu mu jël leen ber leen toppat leen benn par benn. wala aqsaam yi ngiñ yi, xeetu ngiñ yi am ci alqur'aan, maanaam xool ay aaya yoo xam ne daa am lu muy wax ba noppi teqali ko nga dajale leen, loolu day dugg ci buntu bii. am na ay muallafaat yoo xam ne bind nañ ko ci ay mawduaat yu wuute, bokk na ci al insaanu fi l quran. xool rek yàlla ni muy jottali ko al insaan muy doomu aadama. yaa ayuha al insaanu maa garraka bi rabbika al karim. waaw inna al insaana la kafuur. maanaam yooyu yàlla tudd ci mbirum doomu aadama am yu mu cay taftal. am na ñoo xam dañoo dajale yooyu toppat ko jàngat ko def ko ci téere, loolu day dugg ci at tafsirul mawdu'i. am ñoo xam ne almaratu fi l quran, maanaam jigéen ni ko alquran di jottali ko. wa maryama ibnata imran allati ahsanat farjaha, kooku jigéen la. yàlla am lu mu wax ca moom, am lu mu junju. boo ñëwee ci waa kër yonent bi, yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min annisaa in ittaqaytun fala taxda'na bil qawli, kooku ay message la, ay rasail la, luñ bëgg xam. topp yooyu almaratu fi l quran. nga dem ci suratu nisa mu fees dell ak loo xam ni day aju ci wàllu jigéen ak seeni atte. al axlaaqu fi l quran, am ñoo xam loolu rek la ñuy teewoo ci at tafsir al mawdu'i. xool alquran ni muy jottali ko jikko yi, wàllu jikko yi ak fi ko yàlla teg mu jottali ko. am ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañ ñëw al yahudu fi l quran, nga xam ne saf na sàpp ci alquran. yàlla ni muy jottali ko yahud yu saay-saay yi ak seen mën a tappale ak seen jëf yu doy waar, suñ borom di ko jottali. nga xam ne yow bu ñu la dajalalee barab yi da ngay daal di ñëw rek sàkk, ndax day daal di jege ci yow, yomb ci yow. fekkoon nañ yu bari yu teqali ko, ba nekk ci barab sàngam ba nekk ci barab sàngam, ñu jël ko dajaleel la ko ci benn barab. kadalika nga ñëw jël masalan as-sabr fi al-Qur'an. as-sabr fi al-Qur'an, al-Qur'an nu mu gisee wàllu muñ, nga xam ne mën nga cee wax loo xam du jeex. te fi yàlla di tudd muñ, boo ñëwee ca jeneen moroom ja da nga gis ni day wuute. wasbir wa ma sabruka illa billah fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ya ayyuha alladina amanu isbiru. xam nga fee yonent bi la doon waxal, tey nag mi ngi wax ak mbindeef yëpp. wa saabiru wa raabitu fasbir sabran jamila. maanaam yooyu nga xam ne day jottali ko wàllu muñ, ñu dajale barab yooyu ba tey mu dugg ci buntu at tafsirul mawdu'. nga xam ne yow bi ngay firi alquran ñëwoo di yittewoo baat yi déedéet, waaye yow ay mawduaat nga yittewoo. da ngay ñëw wax ci jikko, ñëw wax ci muñ, ñëw wax ci doomu aadama, ñëw wax ci jigéen. masalan ar-rahmatu fi alquran, yërmaande ak ni ko alquran di jàngalee. loolu lu am solo la loo xam ni yow mi tudde, yow mii nga xam ne yaay jàngate noonu tomb bi, da ngay daal di yombali yëf yi ba ñëpp mën ca gis seen bopp. ndax bu dee da ngaa jël ak tafsiru tahlil di ko firi, am na koo xam ne àlluwam soriwut du xam li ngay wax. ak tafsirul ijmali ka jàngut du xam li ngay firi.
wala boog lam ci xam du am solo lool waaye boo ñëwee ak tafsirul mawdu'i moom ñëpp a ci yem ñëpp a ciy maase ndax li ngay wax ñëpp dañ ciy mën a dégg li ngay wax te dañuy mën a xam li nga bëgg a wax loolu moo tax buntu la boo am solo lool boo xam ni jullit ñi war nañ ko gën a joxaat yitte bu baax a baax a baax amaa boo ñëwee ci tafsirul mawdu'i nag di ko tanaawul ak di ko jottaliku di xool anam yiñ ci taarife ak anam yiñ koy jottalikoo da ngay gis ni am na ay anam waaye mënees na koo gàttal ci ñetti tomb bu njëkk bi mooy gëstukat bi mën naa ñëw toppat ab baat ci kalimaatul quraan al karim benn baat ci baati alquraan yi su noppee mu dajale aaya yi nga xam ni baat boobi wala lañ xare ci baat boobee nga xam ñoo bokk benn màdd ci wàllu luga nga jottali ko ginnaaw ba nga dajalee aaya yi ba xam lan lay tekki muy tafsiram nga jéem a ballulu nag ci dalalaatul kalima maanaam ci baat yooyu lan la ñuy tegtale waaye nag nga jëfandikoo alquraanu karim parce que màdd bi toujours ci alquran lay dellu ah nga xam ne yow ci benn baat kon ci nga tàmbalee ci benn baat ci nga tàmbalee daa di ko raasaatu ci biir alquraanul karim ba xam lu mu toll wala boog bu dul baat bi it ñoo bokk istiqaaq ñoo bokk fu ñu leen xaree soo noppee nag nga dajale aaya alquran yi nga xam ne mooy wax ci baat boobu soo noppee nga jëm cee ballulu xam lan la ci sunu borom tabaaraka wa taala jublu nga yëg foofu effort bu rëy bi ngay def maanaam juhud yu mag yi ngay def ngir mën a xam nag dëgg-dëgg li nga xamante ne mooy lataifu alqurani alkarim loolu it lu am solo tey masalan da ngay xool ay baat ci alquran yoo xam day baamu masalan kalimatu al umma day baamu waaye nag bu baamoo fi muy baamu ak morom ji du bokk lu ñuy firi du bokk lu ñuy firi nga ñëw gisaat beneen baat masalan baatu as-sadaqa bi tekki sarax day baamu ci alquran waaye bokkuñu lu ñuy tekki mën naa ñëw tekki sarax mën naa ñëw tekki azaka al umma mën naa tekki doomu aadama kenn inna ibrahima kaana umma mën naa tekki mbooloo jamaa min annaas mën naa tekki lu bare léegi nag siyaaqaat yi nga xam ne fa lay rot mooy leeral lan lay firi foofa nga dajale yooya xool benn bu ne la muy firi su ko defee mu doon njariñ lu rëy gis nga foofu ñoom niñ jottali ko tafsirul mawdu'i mooy dañoo dem ca jizr ba li ñuy wax racine ba fa la ñu dem ñu daal di boyee foofa déparé foofa jokkale ko ak baat ba mën a dellu si nag mu jox leen liggéey bu rëy nga xam dañ ko jokkale ak aaya ja xam la ca borom bi tabaaraka wa taala al jihad masalan al jihad dafa fees dell ci alquran waaye siyaaqaat yi alquran di jëfandikoo jihad bokkut xam nga ni falaa tuti'il kaafiriina wa jaahidhum bi jihaadan kabiiran bokkut ak yaa ayyuhan nabi jaahidil kuffaara wal munaafiqiin bokkut ak wa jaahidu fillaahi haqqa jihaadihi yooyu nag nga dajale ko su dellu ci téere tafsir yi xam nañ ko firee mën nga cee génn loo xam ne kàggu lay doon ngir nga xam ne li ñuy wax gànjaru gu alquran gànjaru recherche bi ci nekk bu yéeme lool nga ñëw ci ba alkitab baatu alkitab li muy firi fii bokkut ak li muy firi fële maanaam loolu buntu la bu yaatu boo xam ni mbooloo foofu lañ jaare liggéeyale alquranul karim ci buntu boobu ndax loolu da lay delloo ci li ñuy wax asalibul quranul karim jumtukaay yi alquran di jëfandikoo ci bu ñëwee ci benn madda di ci liggéey yan dalalaat yan maani lay am loolu boo xoolee kutubu garibil quran yëpp ci foofu lay aju ñi liggéey ci kutubul garibil quran ak li ñuy wax al ashbah wa nadair ku mel ni al imam suyuti ak ñu bari ci ñi ci bind ci buntu boobu ma doon junj léegi fa la ñu bindee waaye loolu boo seet la ñu bari ci mutaqaddimoon ni ñoom ñoo liggéeyee noonu kon loolu day feeñ bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di buntu boobu nga xam ni moom la ñu junjoon léegi boo jëlee baatu alxayr ci alquran di ko jàngat da ngay fekk ay firiinam day wuute alxayr bi maana al maal alxayr boo xam ne la muy tekki mooy alal ida xadara ahadakum almawtu in taraka xayran ay in taraka maalan qul ma anfaqtum min xayrin fa li anfusikum maal inni ahbabtu xubba alxayri foofu maal la
an dikri rabbi léeg-léeg alxayr ñëw di tekk al iman walaw alima allahu fihim xayran la asmaahum gis nga foofu te pourtant baat bi benn baat la maana alxayr wala aqulu lilladina tazdari ayunukum lan yutihim allahu xayra gis nga foofu alxayr huna mi ngi tekk al iman muy ngëm yàlla nga ñëw alxayr mu yor bi maana al islam alxayr bi maana al islam maa yawaddu alladina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina an yunazzala alaykum min xayrin min rabbikum ay islam waaw nga xam ne foofu am na beneen nadir bu nekk suuratu Qaaf ay mannaain lil xayr mannaa lil xayr ay al islam foofu mi ngi jublu mi ngi jublu al Walid ibn al Mughirata dafa tere woon doomu mbokkam ma mu dugg ci lislaam kadalika da nga ko fekkaat ci suuratu Nuun wal qalam kon loolu day wone maanaam gànjaru gi nekk ci alquraanul karim nga xam ne mën naa jël benn baat mu jublu ci leneen lu baree baree bari alxayr dana ñëw jublu al afdal mooy lu gën a gën lu gën wa qul rabbi ighfir warham wa anta xayru rahimin maanaam foofu afdaliya lay wone afdaliya am ana xayrun min hada alladi huwa mahin alxayr day ñëw di tekk al aaqiba wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir yaani bi aafiya laa bëgg a wax alxayr yati bi maana alaafiya muy jàmm gis nga wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir dana ñoo yor bi maana al ajr muy tuyaaba lakum fiha xayr ngi jubloon foofu al budn dana ñoo yor bi maana at taam muy ñam lakum fiha maana qaala rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin ay min taam faqir muhtaaj gis nga loolu kon dëgg-dëgg boo ko toppee da ngay am ay namaazij yu bari yoo xam day feeñ ci li nga xamante ni mooy ci anam gi ñu doon junjee kadaalika boo ñëwee ci mufradatul al imam al asbahani raghib al asbahani noonu la doxee waaw du ñàkk incha allah ci jotaay yi di ñëw danañ gën a taxaw ay taxawaayu seetlu ak al imam al asbahani ci téeréem bu màgg boobu moom itam ci ni muy jottali ko ci buntu boobu nga xam ni moom laa doon junju ñu ñaan yàlla sunu borom mu defal nu dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.